dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi comme niñ ko defee woon démb ci géej gi lañuy continuer ba tey ndax ngelaw li nga xam ne waxoon nañ ko fa mi ngi fi ba tey ngelaw loo xam mën na dem ba ci ñeent fukki kilomètres waxtu bu nekk loolu ñu ngi koy am ci Grande Côte bi maanaam diggante Petite Côte Ndakaaru Joal ba côté Casamance loolu alerte boobu mi ngi continuer ba ajjuma gi ci 18h maanaam ci 6h lay alerte boobu di commencé jeex nañ ci bàyyi xel bu baax bala ñuy dem géej ñu xool nag niir yi ni muy tëddee ci Afrique sowu jant bu ñu ko xoolee niir yi daanaka bëriwul ay niir yu xaw yem rek am nañ ko asamaan su leer la ñuy am lu ci bëri ak ngelaw lu géej gi nga xam ne day upp mais bëriwul bu baax te ci diggante Ndakaaru ak Ndar rek lay des li ci des yëpp tàngaay la ñuy am surtout ci bëccëg bi ay tàngaay yoo xam mën na am ba ci ñeent fukki degré ak lu tegal tey ji ci guddi jëm ci ëllëg sax ñu xool seddaay guddi gi ni muy demee seddaay guddi googu comme ni xaw a amee rek mooy diggante Ndar Thiès ba côté Louga ak côté yooyu dina am fukki degré ak juróom-ñeent li ci des yëpp ñaar fukki degré ak benn la ñuy am ñaar fukki degré ñaar ñu am ko fële ca Ziguinchor ñeenti degré yokk ci mu ñaar fukki degré juróom benn Sédhiou naka noonu Kolda tamit ñaar fukki degré juróom benn la ñu am ci guddi gi digg réew bi ñaar fukki degré benn la ñu am ñaar fukki degré ñaar ci gox goxaan yu bëri ñu demee ba ci bët gànnaar bi ko doon ñaar fukki degré ñaar lay am mais tàngaay maanaam guddi gi fa muy gën a ñàkk a sedde mooy fële ca Bakel mu am ñaar fukki degré juróom-ñeent ak fanweeri degré mu am ko Kédougou ñaar fukki degré juróom-ñaar ñu am ko Tambacounda Kédougou sax boo xoolee ni muy àngee guddi gi loolu du ko am Dakar parce que li ñuy am ci dayinu millimètre guddi gi Kédougou mooy xaw a ëpp sax li ñuy am ci Dakar ci bëccëg gi loolu mooy wane rek ni ñu wuutale bi diggante Ndakaaru ak digg réew mi ak côté penku réew mi ñu xool bëccëg gi nag ni muy demee maanaam bëccëgu alxames bi tàngaay mi ngi fi ba tey Ndakaaru mooy xaw a feex na am ñaar fukki degré juróom fanweeri degré ñaar ñu am ko Thiès fanweeri degré juróom ñu am ko fële ca Mbour bët gànnaar bi Ziguinchor fanweeri degré juróom-ñeent lay am ak ñeent fukki degré yi ñu commencé ko am ci gox goxaan yu bëri mais bu la ko seetloo par rapport ak démb tàngaay bi wàññeeku na tuuti tàngaay bi nga xam ne moom lañuy saytu wàññeeku na tuuti parce que ñeent fukki degré am nañ ko lool mais amuñu ñeent fukki degré ñeent fukki degré benn la ñu am Sédhiou ñeent fukki degré ñu am ko Kolda ñeent fukki degré ñett ñu am ko fële ci Kaffrine foofu sax mooy gën a tàng moom ak Matam mu am ñeent fukki degré ñeent Matam ak Bakel ñeent fukki degré ñaar ñu am ko fële ca Kédougou ak naka noonu ñu am ko fële ca Tambacounda ñu demee ba ci kaw nag nañu am ay niir yu xaw a yem bëccëg gi maanaam asamaan si du am ay du leer bu baax jant bi du fenk bu baax dañ ko am Linguère am ko Podor am ko ci gox-goxaan yu bëri donc mbokk yi bu ñu ko tënkee tàngaay mi ngi fi ba tey tàngaay moo xam ne xaw naa wàññeeku nam mais mi ngi fi surtout ci penku réew mi ak géej goo xam ne dina yëngu na continuer di yëngu ba ci àjjuma ngi ci 6 heures donc nañ ci bàyyi xel bu baax sama mbokki nappkat yi donc mbokk yi loolu la ñu indiloon tey bu leen bàyyi nag dem suñu site yi pour ay information yoo xam ne ba nañ koo yeesal ñu daan jot dig daje ba suba ak jàmm wasalaam